Assalamualaikum. Le 29 décembre la gal de Fengon timi de yu leral suñu yoon nakate leru yonent bi sori wuñu won ndax Cheikh Ahmed Tijani Cherif mo ñu gane ci won ba taxna ñu sañe kati suñu Halima ngir bind ci yow ndax ma ya tax ba fu ñu mënti ne ñoy raw doon na ñepp laatu bu juddu ba taxna dara wuti wula ak yonent bi ci lu deug tay Senegal yépp di dekké di réccu ndax ñak nañu le miracle du siècle waye fekk na mu wessu mam sa tar yi no wa asaman sa xam xam bu sel wërna aduna sa may yi nga lambu mo gën rafet jama mam kula am lumuy doyo jama wallahi ndeysaan Ya awwalan ya awwalan ya awwalan mam ya yonenti bi ya akhiran ya akhiran mam ya Cheikh Ahmed Tijani Cherif ya batinan ya batinan mam ya Elhaji Omar ya Maudusi ya zahiran ya zahiran mam ya Serigne Baba Garcia motax ma señ taxaw ni ya awwalan ya akhiran ya batinan ya zahiran mam ya Baye Mustafa Al Maktoum mam ya yaay mamu al mustarshidin wal mustarshidati motax ko waxal muni la may al maktoum motax musulmu sori ndax yaay ni zahiran ya khutbul maktoum kula xam taxena ci aduna kula top du tal kya xanu aduna kulay deglu dara du ko jaxal ci aduna kula ni mo ngi dundu aljanna ci aduna ma wax ci yow dina jafé ndax mam jikko yu bax yépp ya ko amé motax ku ñu baax na la laki bos bu la xame dotul am gaggé ku nekk barzak di wax ak ñu nekk fi koku moy mam Babacar Sy ku nekk barzak di dundu ak ñu nekk fi koku moy mam Cheikh Ahmed Tijani mam yarga xamal nga njabot gi bu ku ñu gis ne sa tu mam yaangi ni Saler bañu bawan ci sa képar bi wa dahiratul mustarshidin wal mustarshidat man nañu sédé li ku la gis gis nga yonenti bi muhammad ku la xam xamna abul abbas ahmad ku la min min al farouk chef de guerre bi mam maktoum go gis ni roko bi ku la bëgg bëgg na mam Maodo Malick ku la bañ xamul kuy khalifa malick ndax mam Cheikh Al Khalifa ya ko gënal ay bëtam motax suñu ruux yi suñu bëtt yi ya ko fess wër na wa azal dina la ñaanal yalla suñu borom yok say leer te tass ci sa barké yalla def ñu bañ leer yi te samman ñu ki la fuy wutu defal ko jamm te musal ko ci pexé wuccu ak non mu sen xol dul fi al maktoum dem na bay fi al maktoum sa dom sa soppi sa talibé mu mustafa al maktoum